salaamaaleykum wa rahmatulah seen serviteur Clédor Sène moo ñëw ànd ak sëñ Saliou Sy ak Abdallah le serviteur ñu ko gën a xam ci turu Sawolof ak soxna Fanta Seydi nga xam ni moom moo nekkoon la seule fille ou la seule femme ci équipe bu soudage yi monsieur Omar Dia moo ci toftalu formateur la moom tamit en soudage ak Alioune Abou Talib moom tamit ci suñu ndaanaan yi la bokk donc ñii ñëpp tey ñoom ñoo sigil Sénégal ci compétition boo xam ni dañu présélectionné 77 pays yoo xam ni dëkk yu mel ni Allemagne ak Hongrie ak Inde je crois bokkoon nañ ci ñoom ñu fexe ba jël ñetteeli place bi maanaam médaille de bronze loolu mooy coupe bii nga xam ni moom la Sawolof téye mooy 3e place bi nga xam ni moom la ñu gagné muy médaille de bronze. léegi du loolu rek su ma juumee ngeen rectifier ma ñoom aussi Sénégal ñoo am la meilleure équipe donc ils ont été primés comme étant la meilleure équipe. yemul foofu lii ma téye nii letter of appointment nomination la en tant que expert national boo xam ni monsieur Cissar lañ ko sànq lekk naa saar bi sax Saliou Cissar moom lañ ko jox mu bokk ci experts internationaux yi nga xam ne kuréel bi leen recevoir oon reconnaître na ko donc loolu da koy jox mu mën a nekk consultant expert consultant ci 17 pays yi nga xam ne ñoo constitué ARCOP yëpp nga xam ne ñoom ñoo organisé woon concours international donc compétition bi compétition la bu ànd ak loo xam ne xëy na mu ngi ci gannaawam parce que ñoom ñi ngay gis ni njëkkoon nañu compétir au niveau africain à Abuja sur 6 places ñu jël 4 premières places yi Sénégal donc tey jii bu ñu demee à l'échelle internationale ñu jël la 3e place te Chine moo leen xañ 2e place te ñi leen jiitu mooy Mongolie loolu je crois que gàcce ngaalaama li ko compensé nag mooy li ma wax sànq primé nañ leen meilleure équipe ba noppi ñun bokk nañu ci experts yi ñu agréé sur le plan international ci ARCOP donc loolu buñ ci jógee ñu am yeneen opportunité yoo xam ne opportunité de coopération la et de transfert de technologie parce que fa ñu jógee ñun ñu ngi fay séntu ci province su Shandong gannaaw ñoom bi ñu leen saisiré officiellement invité leen fii ñu ngi séntu ci autorités yi ñu jëmmal officialiser invitation boobu pour que province su Shandong mën na ñëw samp fii institut de soudage bu formé ci métier soudage y compris soudage sous-marine ba noppi formé leen au métier des hauts fourneaux maanaam métier wu sidérurgie ak métallurgie ci jamono ji nga xam ne Sénégal mu ngi waaj a importer minerai de fer bu Sierra Leone ak bu Guinée-Conakry ak minerai bauxite Guinée-Conakry pour transformer ko fii Sénégal sukkandiku ko ci gaz bi ñu am nga xam ni moom moo manqué yeneen pays yooyu donc ñun suñu énergie la ñu contribuer pour mën a transformer minerai fer ak bauxite bu Guinée ak bu Sierra Leone ak bauxite bu non fer bi duñ ko laal suñu fer ñun duñ ko laal parce que bi ñu jógee Guinée ak Sierra Leone dafa bëri ba nga xam ne loolu rek doy na ñun suñu bos dañ koy bàyyi à l'état de réserve kon léegi bauxite beeg fer boobu nga xam ne dañ koy transformer fii bu fekkee ni avec la province de Shandong am nañu coopération boo xam ne dañuy former au métier de la sidérurgie et de la métallurgie amul ñu gën a placé comme formateurs yi mel nii ak ñi nga xam ni dañu qualifié ñu mel nii pour ñu affiner seen formation ba mën a nekk ay formateurs de formateurs pour que Sénégal mën a acheminer wu ci industrialisation dëgg donc coopération boobu lu ñu soxla la moo tax ñuy interpeller autorités yi pour qu'à la suite de cette délégation bi nga xam ne invité na officiellement la province de Shandong ci wàllu coopération que gouvernement bi par le ministère wala le premier ministre wala le président jëmmal ko officiellement pour que effectivement ñu samp fi institut boo xam ni dafay former à ces métiers là ci jamono ji nga xam ne ñu ngi nekk en voie d'industrialisation man nag dama am satisfaction parce que xalaatuma woon sax ci 17 pays yi nga xam dañ leen présélectionné ci monde bi ñun ñu mën a am dara parce que saa waay laa woo ni ko Abuja day c'était l'Afrique en Afrique yéen a fi mën mais fii c'est sur le plan international wax ma li nga ma tontu. waaw maa la su ma amee pays yu ma xaw a jaaxal mooy Mongolie. mu ni on n'a pas peur. voilà Mongolie rek moo ñu jaaxal.
te Mongolie bi leen jaaxal moo jël premier donc on n'a pas peur boobu ça s'est matérialisé parce que Chine moo ñu xañ deuxième place bi et tey chinois ñëpp xam nañu seen place dans l'industrie mondiale donc Sénégal bu mënee jiitu dëkk bu mel ni Allemagne dëkk bu mel ni Hongrie dëkk bu mel ni Inde gàcc ngaalaama ak yeneen dëkk yi nga xam ne limuñu leen yëpp kon ça c'est un réel motif de satisfaction et vraiment ñu ngi leen di encourager te di am yaakaar ne nu mu tuddati autorités yi danañ leen gëstu ba ñu demee Chine nag dalal nañ leen fa tamit jàppale nañ leen fa daal accompagner nañ leen parce que suñu serviteur Ababacar Niang bi nga xam ni moom Chine la féete bokk Clair Vision Chine docteur Diouf sax dañ ko bañ a associé ci biir parce que moom tamit Chine la nekk donc accompagner na xale yi li mu leen mën a jàppale na leen ko donte fa mu nekkoon nag ñii fi ñu nekkoon dafa sore mais de par ses relations def na li mu mën ba ambassadeur bi à sa suite jël relais bi ba noppi toppatoo leen def naa ni mu leen war a toppatoo donc gàcce ngaalaama ambassadeur Sénégal bi nekk Chine merci aux autorités yi nga xam ni jàpp nañu ci voyage bi pour le rendre possible ñu ngi remercier tamit bonne volonté yi nga xam ne ñoo rendre ce voyage possible donc lii mooy gëm-gëm gi ñu amoon ak yaakaar gi ñu amoon ci équipe bi nga xam ni même bu ñu indiwul woon sax raaya le fait que ñu am expérience su frotté wu ak les meilleurs du monde lu doon dooleeku ci ñoom la donc vraiment on est extrêmement satisfait rawatina nag je crois que ñun rek ñoo amoon ci suñu équipe jigéen mu nekk Fanta Seydi bi c'est la seule fille de la compétition te macha allah seedeel nañ ma ni moom c'est une excellente soudeuse day souder tous les types de métaux et les types d'alliage te man gis naa ay images vidéo à l'œuvre donc Fanta aussi mention spéciale parce que elle est très jeune en plus elle a pas 25 ans je crois donc c'est ma petite fille donc à cet âge vraiment mu intéressé wu à un métier de l'industrie parce que bu ñuy wax industrie ñii ñoo tax ñuy wax industrie parce que lu mel ni cimenterie ay Sococim ay Cimaf lu mel ni ay SAR raffinerie nga xam ni tuyauterie kese la ak ay réservoir yooyu yëpp ñoom ñoo koy def te Serigne Boub ancien DG Sococim SAR seedeel na ma ni yéen extension SAR bi sax yéen a ko def te xam na seen tur dafa jaar ci seen tur yéen ñëpp donc loolu man xaw ma ko woon Sénégalais yi xamuñu ko woon donc lii ngeen indi fii comme troisième pays au niveau mondial attesté na ni vraiment on a eu raison de miser sur vous merci beaucoup. man la Saliou Sarr Sy ñu ngi jógee Chine demoon représenter Sénégal ci compétition internationale de soudage organisée par ARCOP International Welding nga xam ne ça regroupe plus de 70 pays et li nga xam ne ni moom moo ci nekk satisfaction mooy bi ñuy dem Sénégal déjà defoon na benn performance boo xam ne ni au niveau africain à travers des soudeurs de COSMI et de ACTSS COSMI mooy collectif des ouvriers du Sénégal dans les mines et les industries et ACTSS mooy association des chaudronniers soudeurs et tuyauteurs du Sénégal bi ñu demee woon Nigéria sur les 6 prix Sénégal moo gagné woon les 4 premiers prix et bi ñuy première compétition bi comme 13e compétition bi muy am Chine ñu invité woon Sénégal ñëpp doon xaar Sénégal mais Sénégal mujjul woon dem mais terewul 2025 bi Chine envoyé waat invitation Sénégal parce que xam nañ xarañteef bi nekk ci ouvrier sénégalais yi parce que projet yi ngay gis fii yëpp ouvrier sénégalais yi ñoo koy liggéey ba ci cimenterie bi nga xam ne moo si mujj te waa Chine ñoo ko defar seen dëkk andi ko monté ko fii ouvrier sénégalais yi ñoo ko liggéey ba mu yegg ba ci projet SAR bi nga xam ne mooy le projet Akatabes mooy extension SAR nga xam ne tey moom la ñuy utiliser pour def raffinerie pour raffiner pétrole Sénégal ouvriers sénégalais yi aussi ñoom ñoo ko liggéey à travers des entreprises sénégalaises avec une multinationale bi nga xam ne moom la ñu wooyee Technip et compétition bi dafa nekk compétition bu am solo boo xam ne day tax multinationales yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore monde bi ci wàllu pétrole ak gaz gën a jox gëdd Sénégal nu ñuy joxee gëdd Sénégal dañuy xam ne Sénégal am na personnel boo xam ne ni qualifié na pour mën a def liggéey bi nga xam ne bépp liggéey la bu waaye buy toucher wàllu industrie mais mënuñu terminer sans que ñu remercier le serviteur monsieur Clédor Sène parce que ñun on a fait beaucoup de plateaux télé mais bu ñu réussir dem Chine
c'est grâce à lui et nit nag mu defal la teraanga nga wax ko dafa jaadu monsieur Clédor Sène amuñu payam amuñu fayu Saa Wolof ak tout l'équipe de Clair Vision et su ma waxee Clair Vision damay jëlaale tous les médias yi nga xam ne ñi ngi Sénégal donc sans ñoom ñun mënuñu woon egg tey fi ñu yegg nii te bi ñu fa demee aussi xelam ak loxoom musul jóg ci équipe bi ñu demoon buñ fa demee boole nañu ak ku ñu wax Ababacar Niang wax dëgg yàlla mu taxawuñu taxawaay bu am solo ba moom moo activé waa ambassade bu Sénégal bu nekk Chine dirigé par Ibrahima Sori Silla di ko remercier aussi de passage ñoom ñoo ñu jël ci aéroport yóbbu ñu à l'hôtel sous la direction de monsieur Ababacar Niang di tenir à le féliciter ici di ko remercier encore une fois te avant ñuy départ fii aussi Ababacar Niang Saa Wolof Ablaye Cissé joxoon na ma numéro mais avant ma koy bind sax moom moo ma njëkk a bind Ababacar Niang pour wax ne maa ngi leen di xaar te bi ñu demee aussi gis neen taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy taxaw di remercier encore tout le monde délégation bi yëpp ñu ngi nii muy Omar Dia nga xam ne école soudure la yor Fante mi am na yenn qualification yoo xam ne moom moo ko formé Alioune Aba Talib aussi la même chose donc mu nekk ñoo xam ne nii leen rek moo leen ñor mooy nu ñuy def ba jëmbal industrie Sénégal et beneen question bi si topp mooy côté formation parce que affaire Bosiet Sénégal tant que amuñu ko ouvrier sénégalais yi mënuñu liggéey dans les plateformes pétrolières ak gazières quel que soit nag compétence boo munti am boo amul loolu mënoo fa liggéey et monde bi aussi mooy doxee noonu du discrimination du dara mais loolu mooy régir le monde du pétrole et du gaz dafa am loo xam ne da ko laaj et aussi la province de Shandong ñoom manifesté nañ désir ñëw Sénégal mais dañu wax ne il faut que ñoom ñu ñëw Sénégal il faut que les autorités saisir leen de manière officielle parce que ñun duñ ay autorités ñun ay ndaw rek lañ doon dem pour représenter Sénégal bi ñu demee def nañ fa lañ fa war a def Sénégal lañ choisiroon pour mu def fa pour mu def discours d'ouverture bi et bi ñu defee discours d'ouverture bi tax na aussi nit ñi gën a bàyyi xel ci ñun mais bi compétition bi jeexee ak raaya yu ñu jox moo gën a tax seen xel ak seen fit gën leen may ne war nañ mën a ñëw Sénégal pour liggéey ak ñoom. am na beneen groupe bu ñuy wax le groupe Émilie nga xam ne dañuy defar plateforme pétrolière gaz yi dem nañ visiter foofu. dem nañ visiter tous les grandes entreprises yu nekk au niveau de Shandong. mais malheureusement foofu amuñu droit jël photo. dem nañ ici si des raffineries yoo xam ne nii da ngay foog ne sax Sénégal la ndax rëy gum rëy. dem nañ ba si les hauts fourneaux mais malheureusement aussi foofu mënuñ fa jël benn image à distance ngay nekk parce que déjà équipement yu mu laaj pour nga mën a accéder ci biir dafa xaw a délicat parce que boo nekkee si zone boo xam ne nii nga xam ne day dem ba presque ay 800 degrés ambiante loolu mënuñ fa accéder dafa am équipement particulier yoo xam ne nii moom la laaj et procédure bu mu laaj pour nit ki mën a accéder foofu dafa gudd te ñun on avait que 5 jours mooy du 4 au 10 ñu waroon a concentrer aussi compétition bi moo tax yu bëri mënuñu ko woon indaale en terme d'image et ñoom aussi par confidentialité ak secret seen industrie duñ nangu sax nga filmer ko loolu moo tax indi wuñ image yooyu noonu mais manifester nañ seen volonté pour ñëw liggéey ak Sénégal surtout la province de Shandong à travers ARCOP International Welding et ñoom on se dit même pourquoi pas compétition bi ñu jéem fexe nuñ koy organiser Sénégal et de remercier encore une fois tous les autorités du Sénégal à travers les ministres qui nous ont accompagnés, comme le ministre de l'Industrie et du Commerce et le ministre du Pétrole et des Mines, Birame Souleye, à travers le CNSCSL. Nga xam ne bi ñuy doon dem Nigeria ñoom ñoo jëndoon des billets d'avion. Donc cette année aussi wax dëgg yàlla def nañ lu ñu mën mais yenn saa yi nit ki bu deful doo tax nga ne deful mais bu deful la ku doon def te defut toujours am na mérite donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier mais surtout di remercier encore une fois monsieur Clédor Sène waa Clair Vision parce que fu ñu dem tey man dama koy wax bu ñu nekkee ci suñu groupe bi ak au niveau des groupes ouvrières dañ wax ne aujourd'hui bu ñu demee Chine ginnaaw yàlla moom moo tax parce que daaw nekkoon nañ sur les mêmes situations mais demuñu fenn donc nit ki nag bu la defalee teraanga boobu
donte Sénégal la ko defal parce que ñun xam nañ fu ko Sénégal toll war nañ ko remercier autorités yi xam ne c'est une personne à soutenir ñoom ak toute l'équipe de Clair Vision lu ñu defal ñun en tout cas lu rëy la si ñun donte ñoom xam naa ne jàppe wuñ ko dara parce que dañoo jàpp ne seen liggéey la ñu def dañ ko jàppee lu normal mais ñun jàpp nañ ne c'est quelque chose boo xam ne ñun mënul leen ko fay industrie Sénégal mënul leen ko fay parce que tey bu ñu demee ba Sénégal am benn reconnaissance bi au niveau mondial c'est grâce à Clair Vision parce que ñoom ñoo tax ñu mën a dem foofu ba mun fa wane suñu xarañteef di remercier encore une fois tous les Sénégalais di remercier tous les autorités sénégalaises voilà T3B aussi di leen remercier bu baax a baax di encore une fois saluer lay Fanta Seydi nga xam ne moom moo nekkoon d'ailleurs benn jigéen boo jëmmaloon ouvrier sénégalais yi mais à travers moom dañuy gis ne liggéey ak xarañteef du ci góor du ci jigéen mais farlu la rek du ci mag du ci ndaw et da nga gisee ni am na bag mais dafa bàyyi bagam yëpp dem jàngi jiwaat soudure pour wax ne nit ñi il faut que ñuy xam ne enseignement général dem université toog fa rek amul benn njëriñ dem defi formation qualifiante yi moo ëpp solo te à chaque fois dafay nekk métier yoo xam ne boo ko xasee am mun naa wax ne doo chômer wala ce chômage mun na bañ a yàgg te Sénégal bu ñu xasee ba régler situation boobu noonu chômage bi dina wàññeeku bu baax a baax et di remercier encore yéen ñëpp ñi nga xam ne mënuñ feeñ ci caméra bi te ñoom ñoo téye caméra bi te mënuñ feeñ ci image yi yéen aussi vous avez beaucoup de mérite et ñu ngi leen di remercier bu baax muy borom réew mi muy tout son équipe Khalil voilà ñu ngi leen di remercier bu baax a baax et encore une fois monsieur Clédor Sène merci beaucoup. waaw saa wolof ceddo bi la maa ngi leen di gërëm yéen journalistes yéen ñëpp di ñëw di tàmbali nag gërëm li ci ambassadeur Sénégal bi nekk Chine muy Ibrahima Souri Silla parce que bi nga xamee ne Ababacar Niang membre Clair Vision suñuy wax Clair Vision man depuis 2015 laa adhéré falaa fekk Ababacar Niang Clédor moo tax ñu xamante te tey situation bii nga xam ne moom la suñu lion yi ci wàllu soudure suñu gayndey teraangay soudure yi ñoom li ñu am tey suñu demee ba man faa teew nañ ko sante Clair Vision ci njiit li di Clédor Sène bim ñu fay dajale toute parti politique confondu APRiste ñëpp fa nekkoon dañoo mujj waa APR yëpp daw génn mënatuñ ko supporter patriote yi rek des fa waaye Clair Vision ñëpp la doon formé muy ndaw yi parti politique yëpp man mii tey résultat wu Clédor li mu liggéey ci Sénégal ku fekk koo xam ne demul ci bangu français wolof la jàng ak arab te tey bu ñu waxee suñu ay ressources naturelles nit ñi di ma ci xaw a déglu nañu xam ne résultat yooyu Clédor Sène daf cee bokk wala sax ku ñemee taxaw tey angu di wax ci sur le place publique waaye di sant tamit suñu benn membre ku ñuy wax Ababacar Niang nga xam ne bi Clédor jàppee fii ba tax benn bonne volonté muy soxna ummi jël alalam def ko ci te mënoon na cee bañ a jotaat wala yu demee noonu waaye ñetti billets képp la mënoon a jënd ci 5 personnes yu war a dem soxna soosu jóg di bonne volonté àjjuma la seetaan émission bi ci T3B daal di ñëw feeñal asaka yéene di gërëm it ministre bi de l'industrie parce que ñii it li xew nañ koy wax bi ñu bëggee dem bind nañu présidence ñu orienté leen seen ministère de tutelle mooy ministère de l'industrie et du commerce ñooñu orienté waat leen ADPMA wan leen ne du financer lii ñu jaaxle ci la ñu songu jàmbaar ji di Clédor mu def émission te émission bi difficilement la ko def ndax xawoon naa sax ci diggante loxoy yoon mooy wax jooju fi xewoon bi mu ñëwee nit ñi yaakaar ci boppam lay wax ndax dafa ne Clédor Sène dana def en live nit ñëpp dafa ne ca mbir ma la ko soxal ci lay wax mu fésal jàmbaar yi ba tax ay bonne volonté ay sénégalais jóg def ci seen alal waaye ministre bi it fa mu nekk ca Osaka mu yëg mbir mi ni ko Clédor waxee ñaar ñi amuloon billet mu mottali billet yi tax ñu mën a dem loolu nañ ko wax di wax ne tey suñu liggéey football yi liñ ñu andil baax na lool de waaye football kenn du ko lekk de football mënulaa defaral plateforme de ci li Sénégal plateforme pétrolier wala gazier wala zircon wala leneen du football la koy defar bégal ñu dong la man ana coupe bi ñu jëloon 2022 lan la ñu defal ci développement Sénégal tous tey ñii ñoo tax ñuy wax kon tey ni ministère de tutelle sport bi tey bu ci salfaañe woon wala dara bañoon a mat ci football bi tey ay bëgg a doon buri sarax nañ ko wax te dee kon ministre de tutelle bi nga xam ne mooy l'industrie wax dëgg yàlla am taxawaay ba ko war
su ko kenn ñiy gërëm dong lañ mën a def waaye man xeeb naa li mu def tey fii tey waroon nañu tey moom bu defoon li mu war a def tey dañ naan état daanaka xaw nañu difficilement aéroport fu ñu taxaw gendarme mu fekk ñu fa police sax lañ commencé ñoo ñuy fii fekk ne du fii nga taxawati gendarme mu ñëw du fii du ñoom nag dañ leen koo sant parce que bu mbir mi demee woon ni mu war a demee nañuy jiital li am fulla ak fayda Ousmane Sonko bi muy wax ak nit ñi ci fulla ak fayda suñuy ressource la wax li ñëpp bokk ñëpp jot ci tey jii nag li ñëpp bokk la cay seeni gaynde dëgg-dëgg biñ ñëwee fii dañ leen a gannaaweel loolu nañ ko wax di sant état nag li ma leen di soññ mooy soxna Sidi Fanta Seydi ak ñi ak ñi dafa am lu ñuy wax boo sit muy benn formation boo xam ne moo leen manqué suñ ko amul boo siyeet waaw kay jërëjëf boo siyeet buñ ko amul mënuñoo dem taxaw ca plateforme pétrolier yenn yi wala yu demee noonu ci biir géej ak yu demee noonu te loolu formation 3 jours képp la fan lañ koy defee Cameroun Congo Ghana Kenya tey dem ngeen ba province Sendong sax ñoom bëgg nañoo ñëw jàppale si Sénégal fii kon Sénégal nar na mën a nekk sax ëpp ci wàllu woowu ministre du tourisme et l'artisanat sax boo ko waxee waxaale ñi est-ce que sax du ngeen ñu faral orienté ñi foofu ndax jàpp naa ne bu doon Amadou Ba parce que nag mbir mi lii wolof di wax nee na bànneexu doom ndayee ko mën a fecc moom mi ko sii ci woon ah collaborateur baax na waaye Amadou Ba mi doon nooy grenade lacrymogène yi di baagante yor candidature Diomaye nekk ci diggante dund ak dee teewul mu jottali ko tey bu fekkoon ne ñii ci tutelam la ñu sës du leen seetaan loolu mooy dëgg kon nag ñi nga xam ne ñooy collaborateur ci wàllu état bi fi nekk muy régime bii nañu koy yamale bu fekkoon ne ñoo falu encore une fois muy ñi nga xam ne ay collaborateur lañ ñëw bañ jox leen poste ministériel nañ koy yamale bu fekkoon ne ñoo falu parce que yenn yi nag sabotage lay niru yenn yi sabotage lay niru di sant tamit ku ñuy wax sëñ Ababacar Fall moom it oto moo ñu indi fii di patriote boo xam ne bu ñu waxee patriote la vraie sens du mot comme ni ko Ababacar defee gis ngeen Ababacar non seulement def na ci Chine fële ak accompagner leen bi ñu jógee ci Chine waaye am na ñaari fan yoo xam ne daanaka moo leen yoree ci fenn seen lekk ak seen déplacement hôtel ak lépp waaye gis ngeen nii cette place bële mooy cette place yi nga xam ne moom la ñu waroon a renouveler parc automobile bi mu ko indee ba fii ñu ngi ko bloqué pour ñu renouveler ko naan ko ay 7 places 9 places lañ bëggoon ak kooku sax mujj nañ ko fa jëlee muy kulunaa ba fa nekkoon di ko taxaw kon di wax ne les patriotes gis nga ko saa yu Sénégal soxlaa dañuy ñëw oto yooyu tey ñi ngi fii Sénégal ba léegi homologué wuñ ko kon nañu bàyyi caaxaan yi te liggéey dañoo wax yi endogénisé ay sénégalais ngi nii ñun ñu yàgg ak weñ ca suñuy maam man li tax Sénégal Clédor la xaw a bett de li tax Sénégal fu mu wàllee ci wàllu weñ daan fa yàgg na ci Sénégal fii nag Sénégal daan na fi defar fetalu tëgg ñu jàpp tëj ci kaso bi fii ci Diourbel ab sénégalais tëgg fi fetalu tëgg ñu tëj ci kaso bi ndax dafa sophistiqué te balat sukaabe ngoone jéey maanaam li ñuy wax 18e siècle mu commencé di dajaleb armée di tëggloo tëgg yi ay armée booba du léegi arme du léegi kon Sénégal yàgg na ak weñ di leen jaajëfal bu baax kàddu yi laa ci bëggoon a kii man moom am naa satisfaction te di wax ne mérite bi yëpp nag Clédor Sène mii la revient le grand patriote di wax ne Sénégal dafa soxla jëmm yi mel ni moom Sénégal encore une fois dafa soxla jëmm yi mel ni Clédor di gërëm T3B ak sëñ Khalil ak borom réew mi jërëjëf